نسأل ليلة القدر كتاب ليلة القدر لسبت ميمونة الموفق ليلة القدر نسأل ليلة القدر كتاب ليلة القدر لسبت ميمونة الموفق ليلة القدر. Lamp Fall TV moo leen doon may seen émission bi ngeen tàmmul seen bopp Tawfekh Sakku Wér ak Serigne Medoune Seye borom Tawfekh. nan jàmm gi di soxna may bu dee ni moonu may. salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum àdduna amaan mbégte bu wér di jàkkaarloo yéen seen émission Tawfekh Sakku Wér ànd ceeg Serigne Medoune Seye borom Tawfekh yaakaar naa ni kenn dootu leen ko présenté émission yi bu ma jëmul ñu ngi suñu cinquième partie cinquième émission boo xam ni dañ ko war a réaliser tey fii ci Amo Tefess borom Tawfekh ñu ngi lay nuyu di la dalalaat ci suñu émission Tawfekh Sakku Wér. waaw Seydou Balla ñu ngi lay delloo nuyu di nuyu jamono ñi nga xam ñu ngi àddu képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloo ci chaîne Lamp Fall TV ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. loolu neex na yaakaar naa ni émission yi ñu ngi koy bëggee ñu ñoo leen gën a bëgg ñu ci kontaan sant nañ ci bu baax yaakaar naa ni des na lu bare ci émission yi lu ñu war a présenté tey nag spécial dañoo amoon émission boo xam ne dañ koy présenté li ñu koy présenté mooy lu ñuy wax res ci olof tubaab tuddee ko foie. tey suñu émission ci loolu lañu dugg ci wàllu res danañ dugg lu bare ci biir ci kàttanu yàlla bala moo yàgg rek damay dugg ci émission bi borom Tawfekh yaakaar naa ni def nañ fi émission yu bari ñu ngi suñu juróomeelu émission tey nag ñuy présenté li ñuy wax foie tubaab moo ko tuddee foie ñu naan res borom Tawfekh dama bëgg a xam lan mooy res ndax resit lan mooy njariñam foie lan mooy njariñam ci doomi aadama. waaw buñ la dégloo ci li nga laaj dañ koy njëkk a tënk rek mooy ci beneen fànn tëggin mooy res lan lay doxal ci jëmmi doomu aadama bi maanaam lan mooy taxawaayu res ci biir jëmmu doomu aadama bi. maanaam njariñ bi ci fàttali am na yenn pàcc yoo xam ne waxtaanoon nañ ci. bu ñu fàttalikoo ci appareil digestif maanaam doon wax ci wàllu reesalu ñam bi muy li ñuy wax assimilation ndax waxoon nañ ni nit ki pour mu dund yaramam dafa am ay ferñeent yu mu soxla pour mën a joyantiwaat yaram bi li ci yàqu defaraat li ci yàqu waaye dundal ak suuxa tamit jëmm ji ba mu gën a mën di ñoŋ pour loolu dafa am ay ferñeent yu mu soxla waral muy lekk boobu nag war a dem ci li nga xam ni mooy mbàq mi ñu reesal ko sebbi ko muy wàllu assimilation boobu ñu ngi koy fàttaliku buñ jëlee xayma dañ naan am na jamono waxoon nañ ci appareil digestif bi xam naa ci foie bi lañ jëm mais dama wax ne rek da nga ma laaj foie muy res lan lay doxal ci jëmm ji ma bëgg a wax ne ñi nga xam ne nag ci doxal boobu muy doxal ñi koy gunge di ànd ak moom mu leen di jàppale seen liggéey kon appareil digestif bi buñ ko doon jël lii moom mooy mbàq bi ci misaal. mooy appareil digestif bi. waaw mooy appareil digestif bi moo damaa ñëw ba fii nag ma yem fi ndax mënoon nañ continuer ndax lii mooy oesophage bi lii mooy cardia bi lii mooy mbàq bi lii mooy pylore bi pàcc bu njëkk bi ci interstitiel mooy duodénum bi mais amoon na jéjunum bi amoon na iléon bi mu doog a ñëw nag ci li nga xam ni moo jëm ci colon bi colon ascendant descendant jëm ci rectum yeegu mel noonu loolu duñ ko def fii parce que soxlawuñ ko tey. waaw loolu présenté woon nga dañoo yem rek ci duodénum bi parce que dañ koy soxla ci wàllu liggéey bi kon appareil digestif bi moom res bi nga xam ni boo ko doon xool dafa féetewoo nit ki ci wàllu ndeyjooram res dafa féete ci wàllu ndeyjooru doomu aadama bi sës ci li nga xam moom la ñuy wax diaphragme bi maanaam diaphragme mooy boo doon gàtt nga xotti biir bi butit yeeg yooyu fi mu nekk am na benn suux boo xam ne moo ci lalu dox digganteem ak xëtër bi ak li nga xam ne mooy xol bi loolu la ñuy wax diaphragme maanaam moo séparé abdominal bi ak li ñuy wax thorax bi diaphragme bi booy seet ci kii bi benn forme bu mel nii la def nga xam ne moo muur xëtër yi ak xol bi dox digganteem ak res bi fii la res bi moom njëkk a felenkulaayu wéeru ko da ko sësu waaye jël wet bi
tas ko ci li nga xam ne mooy pylore bi ak duodénum bi waaye jël nag li nga xam ne barastu ko nag ci ñetti faar yu mujj yi ci nit ki moom foofu la positionné wu buñ ko doon màndarga dañ naan la res bi ci misaal moom nii lay doxe res nii la xaw a mel mais diaphragme bi mooy li nga xamante ni moo ko séparé ak yeneen cër yi ci lay wéeru diaphragme bi da ciy wéeru. d'accord moom da ciy wéeru moom da ciy fii mooy mbuusu wextan bi nga xam ni moom mooy nekk ci res bi muy vésicule biliaire moom nag res bi dafa am ñeenti pàcc la def ñeenti pàcc yu dajaloo doon benn pàcc ci pàcc bu njëkk bi ci la mbuusu wextan mi ñuy wax vésicule biliaire bi nekk li ko muur ci kawam tudd capsule gluçon mooy boo jëloon res ci kaw am na benn suux bu mel ni toile boo xam mën nga koy lelli ci kaw mu mel luy firi ko moo koy couvrir loolu ñuy wax capsule gluçon res bi nag moom dafa am lu muy dox ci li nga xam ne moo jëm ci wàllu appareil digestif bi ci wàllu reesalu ñam bi wante tam waxtaanoon itam ci wàllu xol muy appareil cardio-circulatoire bi ci doxinu xol bi ni muy war a sànnee deret bi wër moom juróomi litres yi ku ne mu jox la nga soxla ci waxtu ba nga ko soxlaa waaye jël tam say tilim circulation bi kon ñu fàttali tam rek ci wàllu xol bi bon kii ci misaal mooy veine cave bi waxoon nañ problème veine cave inférieure veine cave supérieure waxoon nañ ci oreille gauche yi oreille droite yi ventricule droite ventricule gauche waxoon ci péricarde yi waxoon ci myocarde bi waxoon ci endocarde bi yëpp ci wàllu xol waxoon nañ ci wax ci artères yi wax ci artériole yi wax ci veine yi ci vénule yi yëpp waxtaanoon ci mais tey di dafa am tuuti lu ñu ci soxla rek moo tax ñu indiwaat ko fii di artère aorte bi fii di veine cave bi butit bi bu continuer ci juróom bay yooyu moom laa indi fii mooy mottali li nekk ci wàllu butit bi pour dafa am liggéey bu ñu ci soxla mooy kii mooy suitu kii moo waroon a nekk ci interségral butit bi nga xam ni moom mooy def diggante juróom-benn mètre jëm juróom-ñetti mètre nekk ci biir nga xam ni fa la reesalu ñamu doomaaram di doxee maanaam ci diggante duodénum bi ak jéjunum bi fii mooy butit bi nga xam ni moom moo nekk nii di intestin grêle bi foie bii nag dama koy dend ak moom tuuti rek pour walla moom li muy liggéey ak moom fii maanaam ci misaal bu ma jëlaatoon res bi moom moo nekk ci misaal nii léegi res bi benn ci liggéeyam ndax yaa may laaj li muy doxal ci jëmm aadama bi mooy fexe ba nit bu lekkee ba ñam bi ñëw ci mbàq mi jóge ci mbàq mi ñu waajal ko fa doo ko indi ci duodénum bii lii mooy duodénum mooy pàcc bu njëkk bi nekk ci butit bu mag butit bu gudd bi def juróom benn mètre jëm juróom ñetti mètre duodénum bi su ma ko doon misaal moom it mën naa ko indi fii pour ñu comprendre rapport bi nga xamante ni moom la am ak li nga xamante ni mooy kii moo misaaloo ak lii moom laa jël ma teg ko fii pour nga am rapport bi parce que res bi ci yoon dafa waroon lalu parce que boo waroon xool res bi dafay jóge nii dafay lalu def nii wàcc mais su ma ko dessiné fii day nëbb li nga xam ne mooy butit bi moo tax ma séparé ko dindi lii puus ko teg lii moom kese pour nit ñi xam ci reesal ñam bi nga xam ne moom da ciy dox ndax nit ki bu lekkee bépp lekk boo xam dafa nekk graisse wextan bii maanaam bu ñam bi jàllee ci mbàq mi rek yaram bi day yëg information ni graisse am na fi wextan bii nag sotti wextan maanaam mbuusu wextan bi sotti wextan bi mu def muy bile bi tubaab di wax mbuus bi vésicule biliaire la mu def tudd bile moom lay sotti jaarale ko ci canal cholédoque bi nii lay def maanaam wextan baa ngi ni day jaar fii dugg fii ci butit bi fii ci duodénum bi pour lan lépp lu fa nekk ci graisse mu taj ko tojat ko tasar ko ba yaram bi mën koo butit yi doon koy mën a reesal maanaam bu dul wextan bi nit ki bu lekkee yu nii ne graisse yi kon du rees wextan bi moom mooy li collé wu ci foie bi li mel ni lu am couleur liquide mel ni xaw a vert xaw a mel ni jaune nga xam ne boo jëlee res bi ci benn pàcc bi nit ñi sax bu ñu rey gàtt dañ koy xolli lu ndaw loolu dañ koy xolli sànni ko loolu am di wax wextan mbuus boobu nag moom moo nekk nii mooy wextan bi kii mooy wextan bi da koy sotti mu jaar ci fii
maanaam bu génnee ci cat bi moom la ñuy wax canal cystique mooy tuyau bi sax ci mbuusu wextan bi daal di fa wextan bi doog a njëkk a jaar ci canal hépatique bi doog a jaar ci canal ci duodénum bi maanaam lii fii lay jaar lii la ñuy wax duodénum mu dugg lii la ñuy wax canal cholédoque maanaam day jaar ci canal cystique bi jaar ci canal bi doog a jaar ci canal cholédoque bi ñëw fii nag ci butit bi mooy fii gannaaw bu ñam bi jógee beeg si fii moom mu indi ko mu soppi lépp luy graisse ak niin moo koy toj tasar ko ba butit bii mën koo wal pour mën a jël ferñeent yi mu soxla woon mën koo yóbbu nga gis ne kon res bi li jiitu kon nit ki pour lekkam mën a rees wextan bi faaw mu dox ci te wextan boobu res bi mooy li nga xamante ni moom moo ko ëmb ci moom la bokk waaye saa yoo xamee ni ñam bi rees na ba noppi ferñeent yi ci nekk maanaam ñu jël misaal fii mooy butit bi nekk nii ñu jël misaal ni kii mooy butit bi mooy intestin grêle bi bu jógee fii ba nga xam ne léegi set bi na ko ba mu normal gannaaw wextan bi moom moo reesaloon yi day jël lépp loo xam ne dafa nekk ci butit bi te nga xam ne taxoon na nit ki lekk ba ñu wal ko ferñeent yi baax yi ak bépp saleté bu ci nekk nag tooke dañ koy jël jàllale ko yóbbu ko fii ci res bi maanaam day jóge ci butit bi jaar ci benn tuyau bu ñuy wax veine porte mu dugg ko fii dugg ci yóbbu ko ci foie maanaam li nit ki la mu lekkoon la taxoon mu lekk ferñeent ya ca nekk ba mu ko jëlee ba noppi day jël lépp maanaam dafa mel ni res bi day jàppale mbàq mi mu togg ñam bi bu ko toggee ba pare nag moom la koy jëlaat jox ko ne ko yaa koy yóbbu pour jox ko xol bi mu séddale ko gannaaw bu mu ko defaree ba noppi moo day jël lépp luy ferñeent waaye itam lépp luy tookeek saleté boo xam daa nekkoon ci butit yi da koy jaarale ci tuyau bi yóbbu ko nga gis ni fii ci tuyau bi lii loo gis ma def ko bleu rek dama def mooy veine maanaam xam nga doomu aadama xol bi buy jël deret bi di ko yóbbu da koy jaarale ci li ñuy wax ay artère mooy tuyau yi deret bi jaar gannaaw bi ci ferñeent yi nekk ak jeune bi yëpp waaye buy dëpp da koy jaarale ci veine yi cër yëpp nag bu ci nekk deret bi nga xam ne amul oxygène gaz carbonique moo ci am day jóge ci veine bi dem directement ci xol bi ba mu des butit bi moom li nekk oxygène ak ferñeent yi yëpp moom day jaar ci veine porte bi su ma nee VP mooy veine porte dem ci li nga xam ne mooy ci res bi wante tuyau bi lii mooy artère aorte bi mooy bi yor deret bu am oxygène bi bii mooy veine cave bi inférieur mooy bi yor deret bi nga xam ni amul oxygène gaz carbonique moo ci nekk nga gis ni xol bi da koy jox directement moom ci jaarale ko ci artère bi mu yóbbu ko ci intestin bi waaye buy dëpp day njëkk a jaar ci li nga xam ni mooy res bi mu koy doog a jël nag moom res bi bu jëlee li nga xam ni moom la defoon fii ci butit bi mu sebbi li nga xam ni moom la yaram bi soxla dindi saleté yi nga xam ne moo ci nekk te baaxu ci yóbbu saleté yi mu dem ci appareil urinaire ba ma la waxoon pour ñu saw ko waaye ferñeent yu baax yi mu jaarale ko nag ci veine bi muy veine hépatique bi doog a dem ci li nga xamante ni mooy veine cave bi mu koy doog a jël yóbbu ko ci xolub ndeyjoor bi càmmoñ ndeyjoor bi mu jox ko xolub càmmoñ bi gannaaw bu mu ko yóbboo ci xolub ci puxateur bi mu changé gaz carbonique bi defal ko oxygène dëppaat indi ko mu doog a ñëwaat fii kon nga gis ni kon bépp ñam boo xam ne defaroon nañ ko rek ci foie bi lay njëkk a jaar ak bépp saleté bu ci ne foie bi segg ko sebbantal ko door ko jël door koy yóbbu fii ci veine bi di veine cave bi su ma nee VC mooy veine cave mu doog a dem ci xol kon gis ni kon res bi liggéeyam bokk na ci ferñeent yi nga xam ne jël nañ ko defar ko gannaaw ba ñu lekkee mooy ki koy toppatoo ba jël lépp jébbal ko xol bi door koy séddalewaat mais du jóge ci butit bi rek comme yeneen cër yi dem ci xol bi directement balaa ci xol bi moom régulateur ci moom lay njëkk a dal kon déjà moo ne ni kon res bi bu fekkee ni moom ndoxut wala nekku fi rek kon nit ki lekkam reesalu ñamam assimilation ak jël ferñeent yi du mën a nekkati ndax foie bi moo ciy dox kon xam nga déjà loolu rek wane na ni liggéey bu am solo bu am njëriñ bu am doole bu moom res wi di liggéey
wante ba tey ku ne xam ne ni bu lekkee ñam ba mu lekk day am suukar soosu res bi moom nii mooy ki koy jël maanaam res bi mooy ki nga xamante ni mooy jël bépp suukar boo xam ne nit ki dugg na ci biir bi ba yaram bi sebbi ko moom res bi mooy jël suukar soosu jël lu tolloog 1 gramme bàyyi ko mu jàll ci deret bi yi des mu téye ko def ko lu ñuy wax glucogène maanaam suukar la bu muy soppi denc ko pour ëllëg bu nit ki soxlawaatee mu jël glucogène bi soppi ko defaat ko suukar ndax nit ki pour mu dund pour mu dox ay yitteem énergie bi maanaam ni oto di lakkee essence pour dox nit ki suukar lay lakk pour doxal ay yitteem res bi moom moo koy doxal waaye res bi pour mu doxal ko nag dafa am ci ku koy dimbali ñu bëri dañ foog ni ci affaire suukar ci affaire diabète yu mel noonu dañu bëri dañ foog ni gàddaam bi mooy principal mooy ki nga xam ne mooy jël suukar si di ko yóbbu ak yooyu déedéet gàddaam bi jëlul suukar gàddaam bi moom déjà moom moo nekk fii boo gisee fii ci butit bi nii la lalu ci kawam gàddaam bi moo nekk nii bon fii mooy tuyau bi nga xamante ni bu defaree ndox mi fa la ko jaar moom la ñuy wax canal de Wërsëg bu ko defee fii mooy nii la gàddaam bi bindoo lii nii la gàddaam bi bindoo lii mooy tubaab di ko wax pancréas olof di wax gàddaam bii nag moom moo am ndox bu muy génne bu ñuy wax insuline ci cellules yi ñuy wax cellule bêta yi ci îlot de Langerhans yi lay jël insuline bi jàllale ko ci canal bi mu dem ci res bi xamal ko ni ko suukar am na fi maanaam gàddaam bi day doxinu reeteet maanaam da nga dégg olof na la reeteet rayul jaan waaye feeñal na ko reeteet picc la boo xam ni bu gisee jaan day yuuxu nit ñi xam ne foofu mu yuux kon jaana nga fa nit ñi mën dem rey jaan ba waaye moom reeteet bu du rey jaan ba waaye dana ko jéebaane dana ko wili pande fii itam gàddaam bi noonu rek lay def day wili pande suukar si moom alerteur la wax ni res bi suukar si noonu mais res bi mooy kiy jël suukar si denc ko jël li ci war a dem mu yóbbu ko li des mu denc ko leen mu toog ko graisse su demee nag ba deret bi manqué suukar énergie mu doogaw yëglewaat ci cellule alpha yi defal beneen ndox bu ñuy wax glucagon daal di koy yónneewaat ci deret bi res bi jot ko mu xamal ko ne ko jaan gi nag ñewutu fi maanaam suukar si manqué na bu ko defee nag res bi jëlaat li nga xam ne moom mooy glucosène bi mu dencoon soppi ko def ko glucose jàllalewaat ko ci deret bi nit ki doon koy mën a jëfandikoo nga xam ne kon ci wàllu suukaru nit ki moom res bi moom moo koy gérer. kon beneen liggéey bu am solo mi ngi noonu. waaye ba tey xam nga fi yaa ngi gis deret bi nee naa day wër ci yaram bi. circulation sanguine bi. mais pour mu mën di wër deret bi warta ndoxe maanaam ci biir dafay ndoxe warta far ci biir waaye nit ki bu daggee deret bi génn war na far ba tëju ba deret bi du tuuru loolu res bi mooy doxal mooy defar ñaari ndox li ñuy wax fibrinogène ak li ñuy wax prothrombine nga xam ne mooy tax deret bi mën a nekk ci biir sidit yi te du génn maanaam du seet di génn xam nga soo gis nit war a toog daggut deret bi di seet déedéet parce que am lu ko fëttee ba mu mën nekk ci tuyau yi nekk ci artères yi nekk ci veines yi te du génn loolu moom moo koy dox waaye nag ndox boobu muy ndox ci biir deretam di daw ba mën a oyof ndox mi nga itam moom moo ko def ñuy wax héparine moom moo tax pour mu nekk li ñuy wax anticoagulant mais coagulant yi moom mooy prothrombine ak fibrinogène kon gis na moom res bi ci wàllu circulation sanguine bi pour mu mën a nekk te normal moom daf ciy liggéey kon gis nga kon war na la kon res tamit bu amee jafe-jafe moom xol am problème bu amee jafe-jafe moom wàllu reesal ñoom am problème waaye nit koo xam ne nag wàllu reesal ñoom assimilation dafa am problème mooy nit kooku mënut a dund nit koo xam xolam ak circulation dafa am problème mooy nit koo tam mënut a dund waaye ba tey ci res bi dafa am ay cër yu fa ne ñuy wax cellule macrophagique de Kaffer maanaam bépp saleté bépp microbe bactérie tooke toxine poison bu nekk ci deret bi rek nga xam ne mën naa lor doomu aadama bi moom cellule de Kaffer yooyu cellule de macrophage yi ñoom ñooy ñëw dem rey xeex dindi jàngoro jooju sànni ko kon ñoom ay soldats la ñoo xam ne ñoom it dañuy défendre kon nga xam ne kon ba tey moo am na solo waaye ba tey dem ci wàllu denc moom magasin la bépp lekk bu nit ki lekk te mu nekk li ñuy wax lipophilie bi maanaam ñam ñi nga xam ni ñi ngi koy sebbee ci ndox mi
ak yi nga xam ne dañ koy seetlee ci diw gi muy hydrosolide ak liposolide bi ci liposolide bi muy ñeenti vitamine muy vitamine A di bêta carotène yi vitamine D muy calciferol yi vitamine E tocopherol bi ak vitamine K anti-hémorroïde ñeenti vitamines yooyu moom res bi moo leen di denc moom lañ ko jox ne ko yii moom fu ñu ñëwee yaa koy saytu yaa koy denc yaa koy defar waaye tamit vitamine B12 di riboflavine bi moom moo koy denc waaye ba tey cholestérol bi nga xam ni yaram bi doon da ko soxla pour liggéey circulation bi moom cholestérol bi tam moom foie bi bokk na ci li nga xam ni moom da koy defar kon nga gis ni kon liggéeyam jéggi na dayoo ci li nga xam ne mooy jëm ci jëmmi doomu aadama maanaam moom lañ toog fii di wax suba ba ngoon ci liggéey yi nga xam ne moom res bi da koy liggéey waaye comme que jot bi du ko maye dañu doon tënk rek yenn ci yoo xam ni day wane rek impact ak solo bi moom liggéey bi des na kii après li nga réalisé fii yëpp moom des na dégg moo tax moom la ñuy wooye l'organe central du système métabolique maanaam li ñuy wax métabolisme bi maanaam set bi beeg sébérite bi doxalin bi ci jëmm ji mooy ki nga xam ne moom moo ëpp lu mu ciy liggéey moom daal boo doon xool mooy yaram bi yëpp mooy seen ouvrier d'accord nit mënut a dund te resam bii dimbaliwoo ko bu fa nekkul rek wala mu am jafe-jafe rek day indi jeex ci jëmmi doomu aadama moo tax moom cër la boo xam ne bu mot a sàmm la xoolal cër boo xam ne day liggéey ak gàddaam bi di liggéey ak xol bi di liggéey ak li nga jëm ci wàllu intestin grêle yu mel noonu lan la bàyyi kon moo lay wax ni kon moom liggéey bu am solo am na yeneen i liggéey yoo xam ni moom da koy doxal ci jëmmi doomu aadama mais ñu tënk ko rek ndax pour question de temps ñu tënk ko mais du tee ci yeneen waxtaan dana gën a ubbi bu ñuy wax ci yeneen ci hépatocytes yi ci yeneen yi nga xam ni moom dañ ci mën a indi yeneen leeral ci cellules yi nga xam tam ñooy denc graisse bi muy cellule périsonéale yu mel noonu maanaam daal waxtaan bu bëree mi ngi ci mais nag xëy na ci benn saa bi wax ci ñaan ci lépp dafay xaw a jafe kon ñu tënk ko rek ba yeneen i jamono des na lu bare yéen a ko dégg de lu bare ñu nag borom Tawfekh toujours seen émission Tawfekh Sakku Wér ma fàttali leen borom Tawfekh 77 618 99 nga jotee ko Touba Mbacké 77 473 17 17 ma nga ca Thiès 77 390 53 53 mooy numéro bi nekk fii ci Dakar am na 77 473 16 16 moo nekk Kaolack waa Ndar nag ñu ngi ñëw ci yéen yaakaar naa ni dimanche bii di ñëw bi ci topp le 30 borom Tawfekh dina commencé di ñëw foofu ngeen xaar ko boo leen wootee ci numéro yi rek lépp lu leen bëgg a xam ci information pour Ndar yaakaar naa ni moom dana leen ko wax parce que waa Ndar moom ñu ngi lay laaj bu baax a baax na mun na la bu baax borom Tawfekh dégg ngeen ko nee na njariñu foie bi li ñuy wax res njariñam bari na parce que boo gisee fi mu commencé ak fi mu àggee fa mu tourné waate loolu lépp bari na te moom man ni mu toll nii maanaam moom ni mu toll nii sax ak ni mu maanaam njariñam ni mu toll nii di ku baax kër bi nii ni mu toll nii est-ce que mën nañu xam capacité am waaw moom mën nañu xam maanaam am na nombre de poids wala dara maanaam bu dee kër moom 270 grammes la waaw kër gi 270 grammes la mais nag dafay baax tamit nga méngale nga kii leen xaajale leen ba ñu xam diggante cœur ak foie parce que ñi koy jaawale bari na diggante cœur ak foie man maa ngi koy jaawale sax mais foie bii laa bëgg a wax comme ni mu tuutee ak liggéeyam ni mu baree lu nekk mi ngi ciy dox déjà sànq wax nga ko nee nga mooy organe central bi mais nag foie bi tuutul de boo xool ci jëmmi doomu aadama mooy cër bi ci gën a rëy mooy cër mais amul lu muy ëppante maanaam bi ci gën a rëy moom cër yëpp moo leen ëpp cër yëpp moo leen ëpp moo ëpp rat moo ëpp pancréas yëpp moo leen ëpp moom poids ñaata poids la toll moom comme ni nga waxee ci moom day nekk entre 1 kilogramme 800 maanaam nit ku ne ba nekk mag 1 kilogramme 800 jëm 2 kilogramme 300 maanaam 1 kilogramme 800 ba 2 kilogramme 300 ci diggante boobu du fa génn wante nag 800 grammes yi daanaka 1 kilo bi moom deret la ndax res bi tam dafa am beneen liggéey bu muy dox mooy deret bi buy wër juróomi litre day am jamono yoo xam ne day am lu ci des di noppalu yenn yi day dox ñeneen ñi di dalloo deret bi buy dalloo kii bu demee kii day dalloo ci res bi lay dalloo moo tax muy def chaque fois lu mu toll loolu après 1/5 daanaka litre boo xam ne day toog ci res bi di dallu yeneen di dox ñeneen ñëw récupérer ñeneen ñi di dem donc moom 2 kilogramme 300 ba 1 kilogramme 800 donc 800 grammes yi presque 1 kilo yi nekk direct. d'accord loolu leer na yaakaar naa ni man moom lépp lay laaj damay laaj parce que fii lay leeree explication yi moom dañ koy déglu dañ koy joxe détail par détail pour ñu mën a comprendre émission fois la ñuy def res te yaakaar naa ni lépp la ñuy laaj lépp duñu bàyyi dara ku baax sëñ bi. waaw le professeur. neen ndongali rek. ndongali. waaw ndongali yaakaar naa ne day toog ne di xool.
ay kese nga taxaw jël di bind ci tableau bu ñu ko tuddee professeur dañ koy tuddee bindkat. waaw man ab ndongo professeur ab ndongol dara la. ndax doomu aadama mën nañu gis ci moom ay mandarga yoo xam ne nii dañ naan kii resam bii fois am bii moo am jafe-jafe moo am feebar maanaam ci gis ko nii wala il fallait muy am fi muy jaar ñu defal ko ci yenn ay xoolaat ak yooyu ndax loolu mën nañ ko des nañ ko mën a xam ci moom. waaw maanaam xool nit ci wala boog ci yëgam moom wala ci yow nga gis ko xool ko wala ci bañ ko gis ñett yëpp bu ci ne mën nga ci gis mandarga yoo xam dana wane ni nit ki kat war nañ njortu ne res bi am na jafe-jafe. benn bi lu ñu di teg bët la wala moom nit ki mu di ko yëgal boppam wala nekk na sax du ko yëg te kenn du ko teg bët fekk mi ngi ci biir ñett yëpp am na. moo tax ñëpp ay xeetu saytu la. moo tax nit ki tam dafa war di déglu boppam lu mel nit koo xam day jékki-jékki gis si wetu ndeyjoor bi di diis wala muy jàmm. jàpp fàmm bi ci gannaaw waaw wala fii gis ko muy diis nii wala nga gis ko muy seere lu bari wala nga gis ko muy géex lu wex dem bay mën a bëñ yi sax di ko di bëñ yi wala bëri di jaune wala muy gaaw a sonn wala xel mi di teey lu bari wala mu nekk koo xam ni day manqué appétit maanaam du sawar ci lekk du sawar daal di wala koo xam ni bu lekkee yu nii ni xel mi di teey wala mu wàcc ko wala koo xam ni mën na ko yóbbu sax muy naqari deret di loof maanaam yooyu yëpp ay yëg-yëg la yoo xam wala mu dem toile yu rattax yu mel ni ñandax di ci génn yooyu yëpp ay signe la yuy wane ni res bi mën na am na njortu rek la mën na nekk res bi comme mën na ko bañ a nekk nag mais yooyu signe la yoo xam day wane ni res bi am na jafe-jafe wala nit koo xam bu sangoo ba pare yaram bi di xasan mën na nekk allergie waaye saa itam mën na nekk problème foie wala bët yi jaune yaram bi di tàng wala biir bi di tàng wala biir bi di sol ngelaw lu bari muy ballonnement yi gis nii ak ay reflux yeeg yooyu météorisme ni yooyu itam mën na sokkeekoo ci res bi problème res mën na ko def comme mën na ko bañ a def maanaam nit mën na ko am fekk res bi la mais mën na ko am fekk tam du res bi moo am problème yooyu itam il faut ñu leeral ko yooyu yëpp ay signe la yi wane ni nit ki mën na am ni res bi moo am jafe-jafe waaye nag am na yoo xam ne nag lu nit ki def analyse mën koo gis nga dem def xool lu mel ni transaminase yi nga gis mu yéeg ñu jot ni foie bi am na problème nga dem xool lu mel ni alpha photoprotéine yi mu yéeg nga naa kii mën na am problème nga xool bilirubine bi wala phosphatase alcaline bi wala nga xool nga dem xool sérologie yi xool ndegam amul virus bu nekk ci deram yu mel noonu yooyu yëpp ay mandarga la yoo xam ni nit mën na cee xoolee xam wala nga def lu ñuy wax temps quick maanaam jël deret bi xool bu ko boo génnee diir bi muy def pour way seconde yooyu bu ko paasee te wayut nga xam ni kat jàpp nañu kon res am na problème ci anticoagulant yi moo def muy protoburine beeg fibrinogen bi wala yu mel noonu wala nit ki di bori lu bari mën na am tam ne peut-être facteur anticoagulant dafa am problème muy li ñuy wax épistaxie bi yooyu itam mën na indi mandarga yi wane ni nit ki dafa am jafe-jafe ci tënk daal jafe-jafe yooyu yëpp wala yëg yooyu yëpp mën na nekk yëg-yëg yoo xam ni day wane ni nit ki am na jafe-jafe ci wàllu res yi nag yu ñuy gis xool la wala nit ki li muy yëg wala nit ki li muy def ay analyse pour mën koo gis. d'accord loolu am na lu ñu ciy xool am na loo xam ne nag dañ koy dem defal ko analyse loolu moom mooy tontu bi moo fàttali leen rek borom tawfeex ñu ngi nii ci këram gi nekk ci amoo tefes yaakaar naa ni kenn du leen ko fàttali 77 390 53 53 boo ci wootee ñu indi la fii ci këram gi talaata bu jot mi ngi fii yeneen numéro yi mi ngi ci générique bi képp ku ci woote danañ la wax waa Ndar wax naa leen ko mi ngi ñëw ci yéen dimanche bii di ñëw bi si topp dina ñëw sëñ bi maa ngi dégg sànq sa biir wax ngay wax ba tudd lu mel ni bët yu jaune te damay dégg sax olof yi naan pays kon bët yu jaune moom képp ku ko am tamit yëpp am nga problème mu res pays boobu noonu muy dégg noonu. waaw parce que bët yu jaune bokk na ci mandarga yi nga xam ne dana tax nit ki am pays astafurlah nit ki ñu ne njort ne res bi feebar na pays mooy tekki jaune mboq pays loolu rek lay tekki làkk la pays payais mooy jaune lu mboq ñu ne kii bëri dafa mboq mais pays boobu ci médecine moom la ñuy wax ictère ictère baatu grec la ictéros di tekki jaune benn la rek ki ne ictère ak ki ne payais ak ki ne bëri jaune ñooyam mais pays boobu jaune ay bët boobu dëgg la res bu fekkee ne li ñuy wax res bu sonnee am jafe-jafe dafay bàyyi benn enzyme bu bari bu ñuy wax transaminase da ciy bàyyi lu bari bu ko defee loolu day indi bilirubine bi ci wextan bi am nu muy doxee ci deret ba bëri fa nit ki bët yu jaune maanaam loolu feebaru res
mën na indi jaunaayu bët waaye tam nit bëtam mën naa jaune fekk res bi feebarul mbuusu wextan bii bu fekkee res bi dafa ni mu waroon doxee doxu ko bu baax nu mu war a sottee wextan mu jàll ci fii du ko def bu ko defee loolu mu indi bët jaune waaye yenn saa itam fii ci vésicule bi mën na am lu ko fatt ci canal colodoque bi ba nga xamante ni léegi moom fii par exemple dara fatt ko bu dara fattee fi jaar ci canal colodoque wextan dootul mun jàll boobaa nit ki bëtam dafay jaune yaram itam di xasan mu am lu ñuy wax ictère par rétention ndax lii wextan bi moo dematut wala loolu nag calcul mën na ko indi li ñuy wax calcul vésicule-biliaire bi mooy cholécystite bi mën na ko indi am na xeer yoo xam day faral di nekk fii ndax xeer yooyu lu koy indi mooy protéine ak bilirubine bi nga xam ne moom mooy ak sel biliaire bi nga xam moom moo ne ci wextan yenn saa yi mën nay concentré wu ba def xeer fii fatt canal colodoque bi ba nga xam ne moom léegi circulation ma doolu baax mu am rek ictère par rétention waaye tamit nit mën na am jafe-jafe ci yaramam ci li nga xam ne mooy globules rouges yi xam nga ne la ci deret doomu aadama dafa am lu ñuy wax globules rouges mooy cër yi nga xam ne moo boot li ñuy wax hémoglobine bi hémoglobine bi boo nit ko nokkee nooyi mooy jël gaz carbonique bi ak oxygène moom moo koy boot di ko transporter hémoglobine boobu nag nit ki bu amee lu mel ni sibiru gisoo ko sibiru yenn saa yi bët di jaune ñu dafa prise parce que virus sibiru boobu dafay rey globules rouges yooyu globules rouges yooyu ñoom buñ dundee 120 jours ñetti weer dañuy dee mais globule rouge bu deewee hémoglobine bi nekk ci moom nga xam ne moom mooy fixé oxygène bi moom la yaram bi jël toggee ko defar ko wextan hémoglobine boobu dafa bokk ci li ñuy liggéey waxtaan muy bilirubine bi léegi nag bu fekkee ni dafa am sibiru globule rouge yu bëri dee yaram bi kon day am hémoglobine bu bari kon day daal defar kon bilirubine bu bari loolu mu bari nag mu indi bët yu jaune moo tax nga gis nit ki sibiru bët yu jaune parce que dafa am li ñuy wax anémie hémolytique buy wane ni kat kii li dee ci moom ci globule rouge hémoglobine dafa bari comme que nag production bi li ñu ko defaree produit bi bari na kon day defar lu bari su defaree lu bari loolu day daal di bëri ci deret bi bu bëree ci deret bi nag mu indi nag jaune bën ba gisoo excès daal fu mu amee rek. waaw parce que bilirubine bu ëppee rek. d'accord da koy ndax bilirubine boo seetlee nit dana saw ñu jaune. bilirubine boobu mooy jaar ci saw bi moo tax muy jaune. nit dana ñëw nga gis ni couleur man comme plasma bi direct. boo dindee globule yi lépp dindi sérum bi lii def ñu koy wax plasma bi dafay jaune moo tax say waxtaan boo xool dafay xaw a mel ni lu vert xaw a mel ni lu jaune boobu bilirubine bi moom moo koy doxal léegi nag bu fekkee ni ki dafa am excès de production ci bilirubine bi ndax li dee ci globule rouge ci sibiru woon moo waral loolu kooku tam dafa am bët yu jaune kon bët yu jaune ñetti mbir mën na ko def res bu feebar mën na ko def sibiru ci globule rouge yu bëri yu dee ci hémoglobine ñu mën ko am mën na ko def waaye rétention maanaam ñàkk demu wextan bi ci canal colodoque bi mu fattu mu dem ci deret bi directement loolu tam mën na ko def yooyu yëpp mën na indil ñu pees mais nag lu ci mën a am rek pays bi di bët yu jaune yi moom du feebar waaye nag da lay artu information ne la am na lu xew alerte la xool ko gaaw léegi nga gaaw nag saytu ko bu mën naa nekk res bi mën naa bañ a nekk moom mais li ci ëpp mën na nekk res bi même chose que saw bu jaune bi tamit même saw mu jaune bi tam nit ki tam bu koy xool mën naa am tam res bi tam mën naa am dafa feebar moo dañu am problème res tam ñu bëri seen saw dafay jaune mais ñu ci bëri dañu am feebar seen cabinet day xaw a weex tuuti donc loolu lépp ay information la yoo xam ne nit ki mën na ko nit mais nag ci wàllu jaunaay boobu ci bilirubine bi nga xam ni te hémoglobine di ko defar fa la amee moo xam nag wextan bi la muy sotti dafa bari wala lañu defar dafa bari wala res bi moo amul doole sànni ko bu ci nekk ci ñett yooyu rek mën na indi pays boobu nga wax muy bët yu jaune yooyu der bu jaune boobu ak yaram bi di xasan lu bari ak tàngoor sa yaram da koy indi ak tàngooru biir bi tamit mën na ko indi kon daal ci tënk loolu mooy jëm ci wàllu pays. d'accord yaakaar naa ni képp koo xam ne nii yaa ngi xool ba say bët jaune dawal nga dem seeti ku mel ni borom tawfeex yaakaar naa loolu ku ñëw ci yow. waaw yàlla baax na. waaw. non yow da nga aay. jërëjëf da nga aay. jërëjëf ay yàlla baax na yooyu noonu loolu dëgg la yàlla baax na. mais yow da nga aay loolu ku ñëw di nga ko faj. wala doo ko faj xam nga dafa am lu am. waaw mooy lan. nit du ñeme yàlla. waaw maanaam ñeme yàlla gi ci lan. nit du yàlla. waaw d'accord naa loolu. yàlla du nit. d'accord naa mais nit xam na lu mu mën. déet kenn mënut man de wax kenn mënut yàlla rek moo man suñu borom rek moo mën. kese keneen mënut. yow daal ci yàlla rek. li ma xam mooy. nit ki li muy def. na ko teg ci xam-xam. d'accord xam ni lii muy def wóor na ko ni. saa yu defee nii ak nii lii nekk mu defee ko noonu mais li des nag. da ngay bàyyi ak yàlla. suñu borom waaw man na du ma dem dugg ci domaine yàlla. dafa ut dara
mais daal ci jëmmi nit lii xam-xam bu ko feejal nit ba mu war a deñ xam nañ ko mën nañ ko danañ ko def nañ ko mënee nag buñ defee li war a def yëpp ba pare ñu bàyyi yàlla ñaan ko moom mi nga xam moo am wér mu wéral waaye daal lu mën a deñ la lu ñu mën a faj la mu wér ci àdduna waaye nag nit feebar na nga jox kii paracétamol mu wér nga jox kii paracétamol mu dee loolu dëgg la kon nag yàlla moom yooyu mais li am solo mooy li ngay def teg ko ci yoon teg ko ci xam-xam def ko ni nga ko war a defee après nag boo defee li nga war a def ba pare nga bàyyi ak yàlla comme lam daan wax rek nee na day nekk ci yoon bi rek après sunu borom moo fi nekk loolu nekk ci yoon bi nag moom waaw yàgg da nga àgg yaakaar naa ni kon nañ ko xaar rek te xam ne dina mës a agsi ci kàttan suñu borom te ñaanal ko mu yàgg fi ci wér borom daw weex dégg naa la sa biir explication sànq ngay wax bay wax lu mel ni wàllu bactéries ak virus benn damay laaj ndax bactéries mooy virus ñaar mooy lan mooy bactéries lan mooy virus bu dee bokk maanaam xam nga bactérie ak virus déjà bokkuñu bactérie la tudd wala bactéries bactérie laa wax bactérie yow boobu yaa ngi may laaj ci wàllu yi nga xam ne ñooy tax res bi bu lan moo ko mën a feebar maanaam bu fekkee res bi dafa am lu ko dal res bi bu feebaree lan moo mën a tax mu feebar d'abord muy lan li tax mu mën a feebar moom res bi mooy mën a nekk mu lekk loo xam dafa am poson ñu wax hépatite par intoxication maanaam poson daal wala mu nekk loo xam ne microbe moo ko jox muy ay bactéries wala virus ñu koy wax hépatite bactérielle wala hépatite virale ci loolu nag yooyu nga xam ne mën na joxe res nag joxe feebaru res nag ci loolu bactérie boo ko déggee wala nga dégg virus ñaari pàcc la ñoom naa ñëpp ay microbe lañ bactérie microbe la virus microbe la ñoom ay microbe lañ ay microbe lañ mi ngi mel ni xar ak bëy rek ñoo ñëpp jur gi lañ bokk mais microbe boo ko déggee ñaari baat la micros ak bios micros ci langue grecque la mooy tekki lu tuuti micros mooy lu tuuti lu ndaw loo xam ne bët mënu ko gis bios mooy dund vie kon day tekki petite vie maanaam dund gu ndaw ci olof kon nga ni mbindaafoon bu tuuti ba nga xam ne sax bët mënu ko gis pour nga gis ko da ngay microscope nga xool ko bu dee virus nag microscope électronique sax moo ko mën gis mu amplifier ko ba nit ki mën ko gis léegi ñoom ñaar noonu nag muy bactérie bi ak li nga xam ne moom mooy virus bi ñoom ñaar ñëpp mën nañ joxe feebaru res ñu di ko wax hépatite par intoxication hépatite par voie bactérienne wala hépatite par virus muy hépatite virale bu ci ne mën naa mais nag bactérie bi dafa nekk microbe boo xamante ni moom nu ñuy dundee ci jëmmi doomu aadama bi mooy dafay dëkk ci biir nit ki di dund ci biir nit ki ba keroog mu koy mën di lor di yàq nit ki mais dafa am ñaari xeetu bactérie am na bactérie yoo xam ne yu baax la yoo xam ni day jëriñ doomu aadama microbe bu baax am na boo xam day tax nit ki sax wéram gën a baax te microbe lay doon bactérie yoo xam ne day nekk ci biir nit ki yeneen microbe yi fa naroon rey bactérie yi dundee yooyu mu dimbali ko même bactérie yi soow mi ñuy defar ba muy way ay bactérie ñoo tax muy way mburu mi ngay lekk nii bu doon bactérie doo am mburu vinaigre bii ngay defar nii nga xam ne dañuy alcool def transformé ak ci bactérie mu nekk acide cétrique bu doon microbe doo ko mën defar donc microbe am na yu baax yoo xam ne ñi nga seen dund kon microbe am na fu mu baaxee mais yi nga xam ne nag mooy indi nit ñi feebar moom la ñuy wax yi nga xam ne dañu pathogène mooy yi nga xam ne day indi feebar mooy yooyu ñu wax ay parasite sax baat bi da koy teg mooy parasitos moom baatu grec la da lay wax ni bu doon da ko doon tekk ci tubaab mooy quelqu'un qui mange à côté d'un autre maanaam koo xam ne mi ngi lekk ci wetu keneen pour wane leen ne bactérie bi moom day dugg ci biir nit ki du dund ci biir nit ki. moom ci biir lay dugg dafa dund. mi ngi mel ne rek sa kër am jinax bu fa ne ci biir kër gi di lekk ci lekku kër gi di dëkk ci kër gi waaye moom du la mat du la def dara waaye nag bu yàggee dafay jur di jurante di yàq bu yàggee mu indi problème. mais moom du la dundee mais di dund sa biir loolu la ñuy wax bactérie mais virus nag moom day nekk sa biir waaye moom yow lay dundee ndax bactérie micro la boo xam ni day moom virus dañuy dund di lekk di naan di jurante comme nit dañuy dund di lekk di naan di jurante seen biir mais ñoom bu ñu jurante dañuy def par li ñuy wax par multiplication cellulaire dañuy xaajalante nga xam ne bu benn bu juddoo bu defee ñaar fukki minutes day commencé waat di jur nga xam ne ci benn simili rek
ci benn waxtu rek ci benn bis rek ay junni bactéries danañ fa judd yàgg na ñu indi jafe-jafe ci wér-gu-yaram doomu aadama bi bu fekkee ne dafa dem ba dalay xatal yow mu feebar la mais virus bi nag moom contrairement ak li nga xam ne moom mooy bactérie bi virus bu fekkee moom cellule bi xam nga nee naa la doomu aadama ay cellules ñoo constitué lii mooy membrane cytoplasmique bi lii mooy cytoplasme lii mooy noyau bi wala waxtaanoon ci benn jour bu ñu waxtaan ci wàllu cellule cellule bii nag cër yi doomu aadama yëpp ay cellules ñoo ko composé ba ci res bi par exemple comme tey ñu waxtaan ci rek itam ay cellules ñoo ko composé cellules yi nag ñoom dañuy juddoon seen biir di defaraat pour di remplacer cellules yi yàq ci res bi di nekk res bi cellules yi nag léegi virus bi moom au lieu que mu def comme bactérie bi rek ñëw dëkk ci wetam déedéet virus bi moom day fexe moom comme bu nee nii mooy virus bi moom day fexe ñëw dugg ci biir cellule bi nangu cellule bi daal di nekk cellule bi léegi cellule bi nag au lieu que mu doon jur ay cellules yoo xam ne dañoo def nii ni moom di jur yu bari pour moom pour di remplacer fii cellule bi day commencer di jur yoo xam ne nag nii lay mel virus bi lay jur moom bu ko defee nag place bi mu waroon remplacer yi ko waroon remplacer cellule bi mooy ñëw di nangu ñii seen place bu ko defee nag cër bi lay nangu moom moo tax virus gën a garaaw bactérie virus moom da lay dundee day mel ni yoo bu ne si biir kër moom di la màtt di dund sa deret moom sa cellule yi lay changer xam nga cellules yi dañu leen war a répliquer cellules dañu war di nekkaat di multiplier seen bopp mais moom mi ngi mel ni comme ni ma la wax benn ci neenu ginaar ak neenu kanaara xam nga boo jëloon neenu kanaara nga jox ko ginaar mu bëf ko bu tojee donte ganaara ko bëf waaye kanaara muy génn parce que gène bi code bi kotu kanaara la léegi nag kii moom day ñëw changer kotu cellule bi def ko kotam ba nga xam ne bu doon nenu ganaar moo ko nen buñ ko bëfee kanaara lay génne dootul génne ganaar boobu day dem na mujj fii nga xam ne ay kanaaraa fa nekkoon nag léegi kanaara dootu ne ganaar dafay ne kon cellule boobu toxu na moo tax loolu mooy différence entre virus ak lu ñuy wax bactérie moom day dund sa wet mais virus day dund si biir cellule yi moo tax virus moo gën a garaaw bactérie loolu mooy différence bi mais ñoo ñëpp ay microbe lañ ci bactérie rek am na ay façon am na ay bacille am na ay coque bi mooy comme li mel bi mooy joxe méningocoque joxe méningite am na ay streptocoque yi nga xam day nekk en grappe am na staphylocoque yi nga xam day nekk en chapelet bëri na am na vibrio am na dafa bëri spiral dafa bëri yoo xam ne ci xeetu bacille ci xeetu doomu jàngoro yi mais am ay champignon am ay levure am ay moisissure am ay protozoaire yii jógee ci bàyyi may yi jógee ci gàncax gi yëpp ay xeetu microbe la yoo xam ne bu ci ne nag nam mel ak ni mu dundee ak forme bi bis tam dina ñëw ñu waxtaan kese ci nekk am microbe kese bu ci ne am nga sa tur boo xoolee xam ne bii fii la dëkk famille bii la bokk nii la mel nii lay dundee lii lay dundee lii day dund ci ngelaw li lii lay dund fu amul ngelaw et cetera comme nit microbe ak nit benn la ñun def buy dund la bëgg dund moo tax nag ci dund bi muy dund sa kaw nag bu dundee sa kaw nag da lay rey genre moom day rey dund moom musiba la moom voilà waaw kooku moom musiba la yàlla nañ ci yàlla musal koo xam ne nii day ñëw pour dundee la ba pare faagaagal la loolu doy na wax ma fàttali leen rek numéro téléphone yi 77 618 99 99 Touba Mbacké 77 473 17 17 Thiès benn dëkk ñaari gaar 77 390 53 53 mooy fii ci amoo tefes këram gaa ngi fi numéro yi képp ku ci wootee da ngay jot ndaw Medoune Seye goo xam ne ni sëñ Medoune Seye borom tawfeex dana ko ci mën a jot nga mën ko laaj li nga soxla wala fa nga bëgg a dem mu wax la ci lu neex ci kàttanu sunu borom tawfeex émission bi gis nga fi ñu jógee ci wàllu foie yaakaar naa ni tey ñu ngi ci ay feebar ndax yaa ngi nii virus yeeg bactéries yeeg moom mooy li ko mën a indil problème dégg naa la sànq si biir wax ngay wax bay wax wàllu nu tudd benn li ñu naan hépatite dafa am loo xam ne ni dafa doy waar lëmbe dëkk bi Sénégal gépp ku ne xamul foo jëm bu ñu mënoon a yuuxu dañuy jàpp seeni bopp yuuxu amul bariwul nit koy dem wala fooy dugg ci bërëbu fajukaay te neewuñu la ñaar ñee wala ñett ñee am na hépatite B lan mooy hépatite B te it nee nan du wér hépatite B nee nan du wér waxuma ko nag dama koo dégg ca fa ma demoon di uti li ma lay laaj laa ko déggee hépatite B laa bëgg a xam mooy lan ndax dina wér professeur déjà hépatite B day njëkk ci baat bu njëkk mi hépatite xam nga mbir pour nga xam ko il faut nga leeral ko nit ñu xam ko hépatite ñaari baat la hépatite ci fàtte ne naa ne saa yoo diggee ci wàllu feebar benn baat bu jeexee tit loolu day tekki inflammation wala infection d'accord
baatu latin la mooy hépare mooy tekki ci latin res foie ñu ne hépatite inflammation du foie mooy res bi am na jafe-jafe ci biiram lu ko indil léegi nag lan moo ko indi ñu ne boo nee B mooy benn virus bu ñuy wax virus de l'hépatite B mais mën ngaa wax A muy virus de l'hépatite A mën ngaa wax C virus de l'hépatite C wala nga ne sax hépatite bactérielle nga xam ne bactérie moo ko joxe wala nga ne hépatite par intoxication nga xam ne tétrahydrochlorure de carbone moo ko joxe wala phosphore bu bëri moo ko joxe wala benn poison wala nangam moom moo ko joxe mais nag ci hépatite B yaa ngi wax inflammation du foie boo xam ne li ko waral mooy dafa am benn virus bu ñuy wax le virus de l'hépatite B moo ko indi hépatite B virus bi mooy le virus de l'hépatite B waxoon naa sànq fii virus ni muy dundee ak ni muy doxee ci virus hépatite B nag moom day nekk sa biir deret bëgg a ñëw res bii cellules yi ci nekk fi nga xam ne moo tax res bi du mën a nekk res bi mën a dund res bi mën def liggéeyam cër yooyu ñu ko affecté muy agent yooyu moom day bëgg a ñëw nangu leen parce que moom virus bi moom kese mënut a jurante boppam maanaam moom ni bactérie mënee fexe ba xaaja boppam nekk ñaar système boobu moom mënu ko moom dafa soxla cellule nit ki daa soxla dem ci nit ki cellule am li koy dundal daa soxla moom mu dugg ko pour mën a doog a moom jurante ci boppam mi ngi mel ni nguri bu jël sax dugal ko ci néegam fexe ba def ko nguri moom nag virus bi bii moom bu hépatite B na moom ci res bi la jëm moom ci res cellule hépatique yi muy hépatocyte yeeg yooyu ñoom lay dem ngufaan leen bu ñëwee da leen di jege di leen di nax ba dugg leen bu leen duggee comme nii léegi au lieu que cellule bi di defar ay cellules yoo xam pour foie bi la remplacer cellules yi nga xam ne moo yàq ci foie bi nga nit ki saa ay dund cellule day yàqu cellule dañuy dee bu ñu dee dafa am yeneen yu leen remplacer léegi nag ñoom dañuy jurante pour yeneen di ko remplacer léegi au lieu que moom cellule bi di defar yoo xam ne mooy tax res bi mën a wér di def liggéeyam cellule bi bu ko fii su duggee da koy nax defloo ko ba cellule bi dootul defar yi mu war a defar mais day defar yi nga xam ne mooy jur virus bi léegi nag ñu ne kii am na virus hépatite nga xam ne léegi moom bu commencé nangu cellules yi di ko jël par benn cellules yi commencé jur moom virus bi day dem ba foie bi yëpp lu ci ëpp dootul def liggéeyam nit ki commencé am cancer du foie wala mu am cirrhose du foie wala mu am insuffisance hépatique yooyu yëpp mën na ko def pour ne kon virus bi moom dafa doy waar dafa yéeme ndax day nangu cellules yi bu doon bactérie nag moom day dund ci wet bi rek xëy na mu dem ba yàq nag wet bi tilimal yàq indi feebar mais kii moom cellules yi tax nit ki di mën di joyantuwaat di nekkaat moom lay nangu. moom virus bi. moom lay nangu boo déggee ñuy wax nag hépatite dafa garaaw parce que cellule bi yooyu la muy ci hépatite B bi muy virus de l'hépatite B bi moom day jël cellule def ko ñuy répliquer ba res bi daal di yàqu. maa ngi soxla nga ne ma nee nañ du wér non hépatite B dafay wér. ko wax de. waaw dafay wér nag loolu sax boobu moom du ma sax nekk du guddal di ko yàggal ak di ko yeexam. dafay wér. léegi nag du ma sax dem ci ay données yu scientifique. ndax ñoom nee naa la man boo waxul lu scientifique du ma la doon ci lu scientifique. d'accord mais nit ñi rek laay wax seen xel mu gàtt bu tuuti rek. xanaa suñu borom neewul ne bakkan bu mos dund dana mos dee xanaa loolu kenn weddiwu ko luy dund lu ne xanaa dina dee bis nag. luy dund dina dee waaw. luy dund loolu lu leer la xanaa bis dina dee nag. waaw loolu lu leer la. xanaa lu tooy lu ne bis dana ñëw mu wow nag. waa virus bii. du day dund. waaw moom mooy dund waaw. day lekk. di naan. dugg cellule di jurante seen biir. moom day dund kon. waaw moom waaw xanaa nag bis dana ñëw mu dee. waaw virus dina dee. waaw léegi moom xanaa bu dee nit ku du wér moo ko feebaroon kii dee na nekkatu fa xanaa wérul. maanaam wala lan mooy wér bokk. maanaam moom virus bi indi hépatite bi. waaw. mën na dugg na si deret bi. waaw. même boo ko fee mu dund ba si yàgg far moom mu dee. virus bi moom bu deewee xanaa feebar wéru. maanaam daal ci bu nit ñi bu ñu bëggee xam daal mooy virus bi nga xam ne nii mi ngi dund yow boo ko faagaagalee day wér. ah du mi ngi dund. waaw wax nga dëgg de. moo nekk ci biiram di fa dund. moo la ñu dafa feebar. waaw moom mi fa doon dund bu deewee nekkatu fa xanaa kon wér nit ki wér na. léegi nag virus bi sax mën naa jékki-jékki sax nit day am hépatite du faju jékki-jékki virus bi dee mu denc ci moom fekk fajuwut sax. te moom du ko xam sax. am na ñu koy xam am na ñoo xam mën na dugg ci yow ba dee doo ko sax yëg nit tam dina ñoo am hépatite virus dugg ci moom après mu dee fekk sax fajuwut parce que dafa dee waaye nag lii nag di dee mën naa dee bu naturel
comme cellules yi nga ngi fii ci foie bi muy cellule de Kaffer yi mën nañ koo xeex ba rey ko waaye tamit mën ngaa joxe tam garab bu ko rey moom mën ngaa jox garab boo xam dana dimbali res ba soldat yi gën a am doole rey ko d'accord mën ngaa fexe tam ba antigène bi muy ne maanaam tooke bi muy sotti moom di sonal di kii muy antigène bi mën ngaa fexe ba def bu mu def ay anticorps yu am doole yoo xam dana ko na saxal waaw kon na yow boo fexee ba virus bi dee rek nit kay faj nga ko comme que nag mbir mu day dund te lu dund lu ne dana dee bu dee nag li taxoon moom dafa newoon ba dee newatu fa nit ki wér na kon kay loolu rek dafa gàtt pour xam ni kon hépatite luy wér la ndax virus ba bu dee mooy hépatite ba jeex na loolu leer na jeex na kon nag ay dana wér ak du wér moom daal kon ñu gëm ni kon dafa am loo xam day dund te du dee mukk kon ñoom nañ wax loolu mais lii moom virus bi moom dafay dee loolu leer na kon nag boo ko xasee rey mooy nit ki faj nga ko yéen a ko dégg kenn du leen ko wax ñi am hépatite B dem leen ngeen faju gi virus moo koy joxe virus day dund dañuy rey virus bi soo ko fajul nag ñu toog naan la toogal di xaar parce que su ko am hépatite la toogal di xaar bul faju yi chaque 6 mois ñu defal la analyse xool deret beeg yooyu bàyyi fa res virus mu continué ne ci cellule da ngay jékki-jékki mu jël cellule yëpp cellule yi commencé répliquer nga def charge virale ADR mu bëri da ngay dee waaw comme fekk boobu yaa ko di ko xaar moom ba mu nangu cellule avant muy nangu cellule kon faj bi bokk na ci nga fexe ba virus bi du am accès ci cellule bi nga jox nit ki ay li jox ay hépatoprotecteur ba nga xam ni res bi moom aar nga ko capsule guérison bi nga fixé ko ba nga xam ni virus du fa mën a àgg d'accord boo déjà boo defee loolu rek faj nga ko maanaam boo fexee rek yow ba virus bi du laal res bi rek déjà kooku dimbali nga ko première étape deuxième étape nag nga fexe nag jox ay garab yoo xam dana ko dindi mais yow nga toog di xool ñu la toogal xaar 6 mois chaque 6 mois nga ñëw mu def 2 ans 3 ans 4 ans 5 ans mi ngi sa biir rek da ngay jékki-jékki day dugg xanaa nag ku taxaw ci teen bunt di fëgg bu yàggee nag dinañ la ubbil lu leer waaye léegi buñ la ubbil ñu ne la acca jeex na ku fi am hépatite demal nga faju ji ku fi am boo fi toogee di xaar naan da ngay xaar ñaan chaque 6 mois ñaan la du wér yow comme que même bu fekkoon sax du wér exemple yow de da ngay toog di xaar dee doo wut pexe waaw ñi ko am ñu bari de dañuy toog di xaar parce que dañ naan leen du wér waale boo xaaree mooy yaa ngi xaar pour dee mais balaa nga xaar pour dee jéemal def pexe xanaa kuy bëgg a dees dana wéqu d'accord waa nga ne ko doo wéqu mais nag hépatite dañ koy faj ba mu wér genn wàllu kasara péng kasara loolu de faju ju leen ñi am hépatite nañ ko dem faji te bàyyi yenn information yoo xam ni c'est faux hépatite dafay wér virus bi dafay dee d'accord ku am hépatite jógal demal faju ji balaa muy trop tard mu di la rey parce que am na fu muy toll nit ki dafay dee ku ko am na nga jóg dem faju ci loolu leer na nga dem faju ji loolu leer na mu te borom da fex ñu maanaam damay gis ñoo xam ne ñi ko am ñi seen biir yi di neew yi ñi nga di sotti seen bakkan yi comme sànq sax ci biir wax nga ay deret yooyu maanaam bori am na ñoo xam ne sax dañuy dem ba seen tànk yi day neew yi ma yaakaar ni ñoo ñi ko am loolu lan moo koy waral lan mooy waral ñi ko am ñooñu di dem seen biir yu neewee parce que ñeneen ba seen biir ne mooy ñooñu dem nañ ba feebar bi nag gagné na res bi d'accord dem na ba res bi léegi moom feebar bi commencement bi mi ngi doon xeex ak moom léegi nag gagné nañ ko d'accord bu ko defee nit ki biir bi mën naa neewi xam nga ci biir res bi fii dafa am lu ñuy wax nee naa la veine bii di jógee ci butit bi jëm ci res bi muy veine porte bi fii dafa am benn circulation bu fi am lu ñuy wax circulation portale fii nag bu demee ba xam ne circulation portale bi nag baaxul ndax dafa sonn foie bi dafa sonn ndoxu deret bi kese mais globule moom day def ci deret bi mais ndoxu deret bi dafay génn day seet parce que lu tax anticoagulant yi ko doon téyedu ko day seet ndox mi dem dugg ci biir dem ci biir bi dafa solo mun naa dem ba toll ci 20 litres. d'accord loolu la ñuy wax nag acide mooy accumulation de liquide. am na ñoo boo demee hôpital moom dañuy leen rek def sa ponction à raison de 3 litres par ponction pour di noppal biir bi mais balaa nga yegg ci ay ponction balaa ngaa dem ba am problème hypertension portale ba biir bi di neewi nga am acide demal nga faj ko balaa nga àgg foofu. parce que ki àgg foofu dañ koy sauver. ki àgg foofu ci sauver la toll. amatul sens daal tànk yi neewi ñooyam parce que fu tànk yi neewi mooy lay wan ni res bi commencé na bàyyi deret bi xol bi commencé na bàyyi deret bi commencé na taa ndox mi mu ngi def commencé am rétention d'eau ni ki tànk yi di neewi bu tëddee day fat du nooy du mën nooy parce que ndox mi mooy ñëw dem ci xëtër yi ci poumon bi noyé ko xëtër bi lab nit ki am jafe-jafe mu nga xam bu tëddee du mën a nooyi mais bu toogee ci lay gën a mën a nooyi ko bu tëddee. d'accord dem ba di gaaw son di apat parce que xol bi tam nee naa la mook res bi dañuy liggéey bu ko defee transmission bi dootul baax mu commencé am apat commencé indil problème xol bi bu yàggee mën na dem ba ci gàdda ci kërëndam bi rat bi mu indi ko problème mën na dem di dem ba yàq yoo xam ne nit ki daanaka moom day dem ba mujj gi moom dañ naan kii dundam jeex na kon balaa nit ki ji àgg foofu yëpp
même bor bi ngay wax ni mooy épargne bi muy defar fii ak protobono ak fibrose nga xam protobono bi ak fibrose nga xam ay anticoagulant lañ moom mooy manqué. d'accord doon si defar lu doy day am insuffisance mooy waral nit ki di bari am lu ñuy wax épistaxie boobu. kon hépatite feebar la bu garaaw bu doy waar waaye bu ñuy faj ba mu wér nit ki bu ci teelee jóg jël ay matukaayam traité ko dafay deñ waaye boo ko bàyyee sa biir toog di xaar ñu naan la du wér del def chaque 6 mois ñu ñëw xool ko fa lañ yem non non li tax ñu ne du wér nag lenn rek la nee naa la tubaab bi lu mu amut lu ko dul dal du ko seet. d'accord hépatite B du dal tubaab. hépatite B nit ku ñu lem ak ay naar tubaab du am hépatite B moo tax du ko xool. hépatite B du dal tubaab. déedéet fàttaliku ko bi virus nee naa la virus Ebola bi fi amee yaa ngi koy fàttaliku. waaw ñaata nit ñoo dee Guinée Bissau ak Guinée Conakry yu mel noonu ci virus Ebola bi. par centaine de milliers. Guinée yee duggee nag Guinée ñëw fi Sénégal yëpp tiit ndax virus bi. taxul ñu faj ko ay millions nit ñoo doon dee. mais bu nee ba seen tubaab bi nekkoon Guinée ak yooyu commencé feebar. ñu rawal ñu xam ne ñoom commencé leen dal virus boobu mi ngi leen dal. ñu rawal leen yóbbu seen dëkk yi. seetlu nga. faj nañ ñooñu. ñëw nañ Guinée kon ak Guinée Bissau gis nga fi Ebola. Ebola virus sa ko joxe. virus Ebola dégg ko toog fenn. boobu da nga ciy boole di wàccug yëpp booboo gënoon garaaw sax mais virus Ebola li tax ñu faj ko parce que dem na ba commencé leen dal waaw nu ñu def ba faj virus Ebola bi. déggoo fi yeneen virus yoo xam ne da doon sonal nit ñi. ay Zika yooyu déggoo ko. anam du ne ba leen commencé côté brésilien faj nañ ko parce que bii da leen dalul rek. ñoom daal lu leen touché wul duñ jóg. soxla wuñ ko. d'accord naa mais Ebola rek loolu exemple la. d'accord naa léegi Guinée Conakry boobu rek fekk dof Ebola. ay Rwanda xaw ma yeneen dëkk yi Rwanda xaw ma côté yi amul fa am dëkk yu bëri woon am Ebola. mais ay at. ni africain yi di dee. gisoo ñu wax ci bi mu laalee ñaari tubaab benn américain benn belge ca la jeex. d'accord déggatoo Ebola fenn. d'accord xanaa Ebola du virus. léegi nag Ebola day wér du wér na. waaw léegi lu tax li wéral Ebola mënut a wéral. loolu leer na ñu ne ko dégg de hépatite B day wér loolu leer na mais ci biir wax balaa temps bi duñu tënk sëñ bi dégg naa ngay wax hépatite bi ci foie bi la jëm te damay dégg ñuy wax naan cancer de foie wala muy dégg ñu naan insuffisance hépatique ba dinaa dégg sax ñu naan cirrhose ndax ñoom ñett ñooñu ñoo bokk ak hépatique wala benn la wala du benn. non xam nga léegi ñoom dañoo xaw a bokkuñu. déjà insuffisance hépatique boo ko diggee mooy. mosoon bi ñuy wax ci cas yi waxoon nañu insuffisance cardiaque. waxoon nañu insuffisance rénale. insuffisance boo ko diggee mooy cër bi. liggéey bi mu war a liggéey ci jëmm ji. na mu ko war a liggéeyee liggéeyatu ko normal. am na jafe-jafe ci def li ñu ko sant. d'accord ñu ne am na insuffisance waaye nag mi ngi def. mi ngi liggéey. waaye dama liggéey bu doon fóotkat la mi ngi fóot waaye fóot bi dese naa set dafa oos. d'accord bu doon toggkat la mi ngi togg waaye togg bi du ñor. d'accord maanaam daal am na fu mu amee jafe-jafe ci la mu war a def. fii tamit res bi day dem ba benn jamono moom it day am insuffisance maanaam la mu war a def du ko def. loolu ñu am insuffisance peut-être mooy ñu bëri gis nga boobu nga xam ne naa lu ci bëri nga tàllal say loxo nii baaraam yi nii di lox nga tàllal ko ni mënoo firi sa baaraam mu yem baaraam yi di lox lu jóg comme insuffisance da koy am day am trouble neurologique. d'accord comme insuffisance hépatique day gaaw a sonn comme insuffisance hépatique mën na gaaw a mer. comme insuffisance hépatique suuf tànkam mën nay tàng yëpp ay signes la yoo xam ne ci ñu am insuffisance hépatique mais cirrhose moom boo ko déggee comme hépatite bi mën na dem ba indi nit ki cirrhose maanaam virus bi dem ci res bi dem ba benn jamono virus sax mën na dem ba deñ mais sonal bi mu sonaloon res bi muy lu ko cirrhose. d'accord waaye cirrhose lu ci ëpp nag ñii naan sàngara ñoo koy am nanga cirrhose nag mooy res bi dafa def ay ak ki gàkk-gàkk def lu mel ni ay lumb lu mel ni ay taab ba pare nag ci forme bi ni mu waroon melu ko ci liggéey itam du ko liggéey na mu waree mën na dem sax moom it ba yàq res bi mais cirrhose cancer moom waxoon naa nga cancer baatu grec la moo tax gis nga latin moom ne carcinos moo boo demee hôpital léegi foo xam ne ñu bind cancérologie pour wax ne fi lañ fi faj cancer wala nga dem fenn ñu bind ni carcinologie mi ngi jógee ci baatu carcinos. le professeur ñu doon waxtaane ci wàllu foie ak ji ba ci hépatite B bi ngeen xam ni Sénégal gépp sonn nañ ci naan du wér day wér borom tawfeex leeral na ko borom tawfeex jeex na temps bi jeex na mais lii de passage nga def ci seconde rek ñuy laaj nee nañ day wàlle hépatite B ndax day wàlle. hépatite B daal bëri na façon yu muy wàllante day wàlle ci tuflit dafay wàlle ci ay cabinet dafay wàlle ci deret
dafay wàll ci soow maanaam jigéen bu am doom di nàmpal doomam dafay wàll ci jamono ju mu koy wasin. kon loolu leer na borom Tawfekh émission bi yaakaar naa ne teel na ci fin bi ñu ngi sant di gërëm ñëpp ak képp koo xam ne yaa ngi seetaan Lamp Fall TV ànd ak ñun ci suñu émission Tawfekh Sakku Wér ñu ngi leen a bëggee di leen bëgg nañ leen daal borom Tawfekh noo tàggoo. di wax nit ñi rek képp koo xam daal yëg nga sa yaram lu la jaaxal loo ci nemmeeku yoon jógal yóbbu sa bopp balaa ñu leen yóbbu maanaam yóbbu sa bopp balaa ñu leen yóbbu ki yóbbu boppam daa faju ji waaye ku ñu yóbbu dañ koo sauvé ji kon yóbbu leen seen bopp balaa ñu leen yóbbu. jërëjëf yóbbu leen seen bopp bala ñu leen yóbbu ñu leen sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. nan sant yàlla fil qadar ci sàkk laylatul qadar te sant Maymunatu ngir moo fonk laylatul qadar nan sant yàlla fil qadar ci sàkk laylatul qadar te sant Maymunatu ngir moo fonk laylatul qadar. Lamp Fall TV moo leen doon may seen émission bi ngeen tàmmul seen bopp Tawfekh Sakku Wér ak Serigne Medoune Seye borom Tawfekh. nan jaamu kii di soxna May bu dee ni moonu may